أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ورضي الله تعالى عن شيخ الخديم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ballu xaq di leen ñaanal tey sàkku ci yéen ñaan di ñaan borom bi tabaaraka wa taala mu boole ñu jéggal te nangul ñu sunuy jaamu yàlla te fulal ñu ko bi jeexi Cheikhul Xadim gannaaw loolu bokk yi ñu ngi leen di ndokkeelaat bu baax ci weeru tedd wi ñu nekk muy rabihu awal ñu gën ko miin ci weeru gàmmu muy weer woo xamante ne nii mbokk yi ci la sangub sang yi Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam feeñ jamono maanaam gane si àdduna ci ni ko bindkat yi waxee ci guddi fukk ak ñaar ci weeru gàmmu ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñ jamono ci bisu altine yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngeen gi mindeef ak feeñ jamonoom nag ci la yàlla yëkkatee dëgg daaneel ci kéefër waaye ci la yàlla yëkkatee ak leer suuxal ci lëndëm muy bés boo xam ne di guddi goo xam ne nii képp ku ko yàlla fekkeloo na nga ca góorgóorlu ci dundal ko bu baax a baax ndax boroom xam ne bindi nañ ci seeni téere ci képp koo xam ne dundal na guddi googu nga xam ne mooy guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñi jamono mbokk yi sunu yaakaar Cheikhul Xadim wax na ne bisub gàmmu maanaam weeru gàmmu amul bés bu ñaaw Sëñ Tuubaa ne weeru gàmmu amul bés bu ñaaw moo waral mbokk yi ñu fas yéene rek fàttalante ak yéen lenn ci ngëneeli guddi googu waaye ak lenn nit ci bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñ na jamono la nga xam ne moo am ci ay xew-xew ñu koy woy ay muxjisaat yoo xam ne yàlla feeñal na ko ci ganeeg jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam sunu yaakaar Cheikhul Xadim nag moom léppam daf ko jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne boo demee ca mbindam yu bari ci ay xasidaam da ngay gis li muy tàgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax moom daa waxoon ne dundam gi day léppam daf koo jébbal yonent bi sallallahu alayhi wasallam lahu dahra niyati wa xilmi wa xidmati wa ruuxi wa jusmaani wa kulli bila suklin kon moom léppam daf ko jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba tax na at mi fukki weer la ak ñaar sëriñ bi xaaj ko juróom benn weer yi muy julli ci moom juróom benn weer yi mu koy tàgg ànd ak di ko roy salaatu sitta bi madhi sitta tati batamati saay am na ci xasidaam yoo xam ne ay salawaat la lépp ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko jëme am na ci yooyu ay madxu la di ci tàgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam léegi nag am na xasida yoo xam ne nag bu ñu bëggee wax ci mbirum gàmmu buñ ca yemee dafay doy sëkk bu ñu jëlee xasidam gii di jësbul xulub wala ñu jël mawaaxibu naafix wala muxaddimatul amdaax wala miimiya wala raiya yooyu yëpp daf ko jëmale ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye lii di guddi gàmmu nag sëriñ bi daf cee leeral ci xasida gii di jësbul xulub nga xam ne leeral na fa lu yaatoo yaatu ci ganeeg jamono yonente bi sallallahu alayhi wasallam ay xew-xew ca xewoon ak guddi gi ngeen li mu làmbool bu ñu demee ci jësbul xulub maa ngi ko tàmbale ci salli wa sallim sarmada ala alladi qad turida bi laylatin qad wulida fiha mudin mu masami Sëriñ Tuubaa wax ne yàlla na sunu boroom julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mi nga xam ne ci guddi gi nga xam ne ci la feeñ jamono ci la sunu boroom dàq lépp loo xam ne luy waral bàkkaar la maanaam ci la yàlla génn lépp loo xam ne ay lëndëm la wala lépp loo xamante ni luy indi ay ayib la ci la ko yàlla génne ci la ko yàlla dàq ci guddi gi nga xam ne ci la yonent bi gane ci jamono ba tey sëriñ bi wax ne
laylatu mawlidi nabi laylatu mahwi riyabi laylatu mahwi tahabi wa tuhridi taasumi Sëriñ Tuubaa nee na guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñe jamono guddi la goo xamante ne nii ci lañu fare lëndëm waaye ci lañuy fare coono yi waaye guddi la goo xam ne ci lañuy laabale bàkkaar yi kon képp koo xam ne bëgg naa set ci ay bàkkaar képp koo xamante ne nii bëgg naa set ci ay bàkkaar na fonk guddi googu ndax guddi la goo xam ne mboolem coono yi ak mboolem li nga xam ne mooy ayib yi yëpp dañ koy far ci guddi googu sëriñ bi ba tey wax ne biha najaatu wal falaax ma sururi wan najaax biha rabaaxu wasalaax mahan difaaxi niqami sëriñ Tuubaa wax ne guddi googu guddi la goo xam ne guddig mucc la waaye guddig texe la guddig mbégte la waaye guddig raw la waaye guddi la goo xamante ne nii guddig tonaw la waaye guddi gu ñu gënal la guddi gu bari ay ngéneel la ak yiw guddi la goo xam ne dañ ciy jañ ay mbugal képp koo xam ne bëgg naa mucc ci mbugal na fonk guddi goo nga xam ne mooy guddig yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon mbokk yi lii ak fàttali la woon ci lu aju ci li sëriñ bi wax ci guddi googu xam naa incha allahu rabbi danañ andi yeneen yoo xam ne it ak fàttali lay doon ba tey ci xasida gi ndax baneen lu sëriñ bi andi ci guddi googu ci biir xasida gii di Jazbul Xulóob kon bayit yooyu ñu wax mu jëmale ko ci guddi gi yonente bi sallallahu alayhi wasallam feeñe jamono nañ ko waajal te bàyyi ci xel bu baax te xam ne guddi la goo xam ne du guddi gu ñuy nelaw waaye guddi gu ñuy dundal la yàlla nañ ko fekkee jàmm te def ko ni nga xam ne noonu lañ ko diglee wasalaamu aleykum wa rahmatullah